bismillahi allazi la yanfadu ma indahu wa khayru la budu bismillahi allazi la yanfadu ma indahu wa khayru la budu. bismil xaddiimi barkeb ki gindi ñépp te kenn gindikuwul ci moom daam rabbal wara xamdan wa sukkuran li sayxina wa kulliyatina xuna wa hana ki dox suñ diggante jéng ak jahannama aji màgg ji wa ahmaduhu ala furxatina 18 safar mbégum murid yi fii sahri safar la ànd ak ahlu badar kan ahmadoo gore ahmadoo sagal safar man moor su ma doon heure di 18h18 waaye su ma doon weer kon ma doon weeru safar. ginnaaw ba nu santatee kin dul jug ci di ko sant ki lépp ñépp te kenn lenn ko daam mi xàmmee ay rongañ ci biirub taw kenn ki ñépp yittewoo waaye ku baax ki ak baaxam làq bonum ñépp ñoo ngi jaaraat bu baax a baax a baax waa ëtt waxtaane ku baax ki di jël nuyoo beeg yépp rek di ko teg ci loxol sunu jëwrin di Serigne Saliou Fall jaamu ku tedd ki su ko defee mu séddaleel ñu ko ci mboole murit boo xam ne yaa ngi ci biir daara ji kon su ko defee rek ndeysaan ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi te tuubal ku baax ki lool ci géej a dégg gi ak géej a dugg gi waaw di ko jéggalu murit yépp rek kon Serigne Saliou day mel ne yaa ngi ca kaw Serigne Saliou xam naa ñu ngi jéggalu bu baax tey tuubal murit yépp rek ci noonu nga ko waxee rek jëmmi weeru safar waaw ñun murit yi nan lañu war a mel ci weeru safar ci teeru ko waaye rawatina ñun ñi dëkk Touba weer wi nga xam ne moom lañ dëgmal te moo di weeru safar nin ci war a mel mooy ñàkk ci sago waaw Sëñ Saliou wolof day wax ne koo xamut noo koy def nam la defa tax koo xamut noo koy def nam la defa tax nan xool weer wii nii nim nu def ñun ak lim ñu jural ñun waaw man toog jàngat loolu gis nga Sëñ Saliou weer wi li ci dëxañu dafa bari li ci nekk dafa bari waaw ku baax ci daa wax ne waaw su nu xamoon dëggi Touba dama jëlale Touba waaye dëkk yi wër Touba dañ leen di màggal ngir jëmmi Touba waaye Sëñ Saliou gis nga bu nu xamoon dëggi weeru safar wii dama jëlale maam jëmmi weeru safar wi de waaye ñoom muharram ah sul hijja ak sul hiqda ñoom ñëpp dañ leen di màggal ngir jëmmi safar waaw ndax safar mii waaw sudul kon ak moom safar ñëpp sawara lan jëm waaw bu ci génn kenn waaw waaye loolu lépp mën nañ ko jàngat benn par benn waaye la nga xam ne moo ci gën a rëy muy jëmmi safar waaw moo dëxëñ bis bi nga xam ne ku baax ki nee na mooy am mbégum sëriñ bi mbégum sëriñ bi waaw weer wii ñuy séntu moo dëxëñ mbégum sëriñ bi Saliou complexe mooy sunu cat ñun waaye ñëpp a waroon a jóg waaw di manifesté wu waaw ak a feeñal mbégte ci seen xar kanam ngir weer wii di jub si Sëñ Saliou nituk àdduna président da nga koy gis su waree ñëw dan naan nan ko teeru lum nu defal ana lum nu defal waaw lum nu defal ba tax ñëpp maa si génn di ko teeru waaw léegi nag ki dox suñ diggante jéng ak jahannama ki nu sàng mbalaanam mu yaatu mi nga xam ne tëre di taxul nga génn ko di borom Tuubaa rabbal wara waaw weeram wii di ñëw ñu ne tekkaaral mel ne dara xewut simi loolu lu koy lool ndax ñi ngi jàngat loolu ak ndax ni ngi bàyyi xel loolu waaw ak sëriñ bi ni mu ñàkkee woon sago ci ñun waaw ku baax ki ni mu ñàkkee woon sago ci ñun te Sëñ Saliou ñun bu nu amee complexe ci sëriñ bi ku baax ki musta am complexe ci ñun
si Saliou ku baax ki wéet na fu ne ngir suñ jëmm yi waaw mosunoo fàtte ci benn wet waaw fu mu mës a dem moom aji màgg ji ñun ñoo tax ndax moom tëliwul lenn manqué wul dara waaw bëgg noo sofe rek adduna ak alaxira moo taxoon mu dem kon lii ñun waruñu jee xara kenn waaw danoo war a am jom wax naa la ko ci léegi ci sama biir yi wax waaw koo xamul noo koy def nem la defa tax waaw nanu xool ñun ni nu sëriñ bi def waaw nanu xool bu baax ni nu sëriñ bi def fii la woo si Abdou Karim Touré ne ko Abdul Karim mu ne ko Mbakke mu ne ko kaay ma nettali la li ma taxoon a dem ci géej gi nes tuuti am kuy yëngu mu ne ko xool ko mu xool ko muy maam Cheikh Ibra mu ne ko bu dee moom képp na agsi maam Cheikh Ibra daal di dugg si mu ne ko Ibra Fall dangaa fekkoon nii may bëgg a nettali Abdul Karim Touré mii li ma taxoon a dem ci géej gi dana ko du lenn lu dul teggil leen seen xisaabu adduna ak àllaaxira képp ma taxoon a dem ci géej gi waaw diglul sëriñ bi ban intérêt la ca am waaw suñ jëmm yi képp taxoon kon sëriñ bi nan gën a bàyyiwaat xel sëriñ bi waaw bu dara tax ñu woyefal wala bu nu dara wàññi suñ diggante ku baax ki واجاني على الألف رقادي وانتباهي وعادتي كالقادي واجاني على الألف رقادي وانتباهي وعادتي كالقادي واجاني على الألف رقادي وانتباهي وعادتي قد خادي هذا لي سير مالك المغيب من عليم